asalaamaaleykum intercoalition bi fii ci Dakar ñuy rafetlu bu baax a baax teewaayu takku wàllu di rafetlu teewaayu jàmm ak njëriñ di rafetlu nag bu baax a baax teewaayu tous les leaders dimanche da ko ñëpp déggee noonu incha allah yàlla nag laa wax parce que fii dafay am ay nit yu fàtte yàlla ñu ne ñoom ci gàttal ñoom ñooy yàlla moo tax daanaka Barthélémy Dias moo tax mu doon maire de Dakar wante tontu du forox dimanche retour dimanche dama ne incha allah dimanche waxuma sax ay waxu ndam wante dinañ leen chifaay bi Dakar bi solo incha allah dimanche ça sera la victoire de la vérité sur le mensonge. Ça sera la victoire du travail sur la manipulation. Mais mbokk yi dimanche dama bëgg ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci lu mu leen di wax. Il faudra sécuriser le vote parce que dafa am ñu jaaxle ci biir Dakar lenn kese moo leen dese mooy jéem a xool lu ñuy dëppee kees wante nag ku xamul Dakar rek yaay jéem a dëpp kees ba dimanche ka yàggatul. Dimanche il faudra sécuriser le vote parce que nag ñu jaaxle ñoom ñooy sukkandiku ci transhumance ñoom ñooy sukkandiku tey ci jéem a yee fitna ndax lan bëgg a yàq xel yi ñoom ñooy toog fii di wax ay wax yu dëppoo ak dëgg ak ay wax yu daanu saret moo tax mbokk yi dimanche na ngeen teel a yeewu fagaru dem voté yi ci jàmm ak salaam su ngeen paree il faut sécuriser le vote bëgguma sore ci wax ci ñoom xam nañ lu ñu bëgg a def dimanche wante yàlla du ci ànd te askanu Dakar du ci ànd te dimanche je le répète dimanche Dakar en particulier mais le Sénégal en général aura rendez-vous avec son destin et son avenir dëkk bi ay cuune mënuñu ko yor ay nit ñu tële mënuñu ko yor ay dóorkatu marto mënuñu ko yor te ay nit ñu dul wax dëgg mënuñu ko yor ku mu neex nag fooy xelam wante juróom-ñaari weer ci ginnaaw yéen askanu Dakar kenn naxu leen yéen juróom-ñaari weer ci ginnaaw da ngeen amoon yaakaar jëloon seen yaakaar ngeen dénkoon kon ay nit lan la ngeen waxoon du ñoom ñoo leen waxoon soo leen dénkoon seen yaakaar ndaw yi dinañ am xëy ñoom ñoo ko waxoon ana ñu fi am xëy du ñoom ñoo fi waxoon ceeb day wàññeeku ceeb dafi wàññeeku gaz dafi wàññeeku courant dafi wàññeeku luwaas dafi wàññeeku diwlin dafi wàññeeku kon nag dama ne dimanche fenkat yi dañ leen di takk ci mbuus sànni leen ci xeet ñu xam fu ñu jëm maa ngi leen di gërëm di leen di sant en route vers la victoire dimanche. borom Dakar mooy ki dem Saint-Lazare mooy ki defaraat jardin yi ci Dakar borom Dakar moom lay seen lii borom Dakar mooy bokk gaz ñun xaji barko yi ñun ñoo leen daan jëli xaji barko ñun ñoo daan def kër góor gi jëli xaji barko bi génn ko ñun xam nañu kan mooy xaji barko daf ne woon du ñu compact Dakar aywa nañ leen dem dawal leen ñu dem ñu xool kan mooy campagne ak pour campagne ñun ay doomu Dakar lañ man dëgg naa laa juddoo lii mi ngi juddoo fii ba moom mi nga xamante ni kenn xamul fu mu tëddee dañ leen dem góor gu ndaw man am ma fekk gàtt ma indi terewul ma continuer ak Macky ba mu takk ay bagaasam noonu laay continuer ak Mimi ba mu takk ay bagaasam parce que Seydina Mohamed man du ma xeex di dellu ginnaaw ñoom ñooy ay feebar ñoom ñooy ay malade ñoom ñooy sukkeekukat yi ñoom ñooy violeurs yi man góor laa man lu ma def dama koy assumer man du ma daw ilaa yow mi diin. jamono bi am na ñu ñu teg loxo waaw mais loolu tooñ la parce que yéen a ngi fi woon xam ngeen li xew te maanaam dafa am yoo xam ne kenn du ko wax mais caravane jàmbur muy daw démb gis ngeen Pastef ñoom ñoo dem di attaqué ji kër jàmbur mais kenn attaqué wu te bi campagne bi commencé ba léegi
kam lañ fiy joteel kam Pastef ak Amadou Ba Pastef ak Takku Wallu Pastef ak ñëpp Pastef ak a fiy xeex violence bi kenn doo ko fa yor ki ko yor nag dafa yor doole ministre de l'intérieur lu mu leen wax moom la ñuy def moo tax xale Pastef yi dafa am lu ngeen doon xeex te nit principe da ngeen doon xeex ñoom ñëpp maa ngi interpellé le procureur du Saint-Louis nga xam ne ay doomu sénégalais la ñu jàkkaarloo ay doomu sénégalais di leen violenté te loolu ñu wax dara du ci dëgg parce que nee nañu yor nañu ay vidéo ba moom nit ñi mu tudd ma ci man nii yéen xam ngeen ndax man dama violent wala violent wa campagne bi yëpp ñoo ànd waa Pastef ñoo ñëw wax naa bàyyi suñu waaju voilà jeex na tàkk kon ñoom bu ñu taxawee seen kilifa di fen yi dafa gën a leer tey parce que moom moo ne woon kenn du campagne ñoo ngi campagne parce que nee na dañuy campagne mu ngi raano ayca di leen wax ni ñu ngi ci mbedd Sicap yi ñu ngi fi nga xamante ne rek moo di stade Demba Diop fii la ñuy jaaree génne fi nga xamante ne rek moo di àndal. ki ma xool du ñu campagne lañ soxla ki ma xool du ñu nekk Dakar ñun lañ soxla moom mi ngi wax ju ñaaw dinañ ko tàpp yi métti la 17 dinañ la bàcc gi ñu la Dakar yaa xam foo jëm yaa say ñoñ fii Barth moom ñun Dakar lañ dëkk titre foncier Dakar lañ dëkk. dëgguma mais moom comment daawul la na nangu moom ENA moo ko boole Dakar ENA sax moo di ñëw Dakar xamul Dakar moo tax mi ñëw def yenn affaire nii mais ñun Barth bi ndaw ñi ne ñii dañu waxoon bu ñu amee réew mi 2 mois ñu sànni ko du dëgg ñii dañu waxoon ne appel à la candidature la ñuy def du dëgg ñii dañu waxoon ne dañu wutal ndaw ñi xëy du dëgg espoiru ndaw ñi dafa tas yaakaaru ndaw ñi dafa tas léegi nag suñu yaakaar mooy ñu am ay député yoo xam ne danañu mën a contrôler action gouvernement bi incha allah donc fii lañ ko yaakaaree ci Dakar donc moom partout ñu woote sàmm sa kàddu ci région yi ñu woote Takku Wallu Jàmm ak Njariñ. Il faut que Dakar mooy am obligation morale pour jël participation. ñoo ngi dem de. ki tudd Aram Mbaye dëkk Hann Bel-Air bokk parti bi ñuy wax parti Modou Diagne Fada muy RDL Yeesal may responsable nag ci biir Hann Bel-Air bokk Yeesal nekk présidente conseil consultatif des jeunes bu RDL Yeesal maa ngi lay nuyu di la ziar ñëw ci coalition bi nag muy coalition Takku Wallu Jàmm ak Njariñ ak Sàmm Sa Kàddu ñun nag Sàmm Sa Kàddu la ñu àndal ñun waa Hann Bel-Air ndax tey boo xoolee fii département Dakar yëpp ñoo ngi fii ñun ñu dëkk Hann Bel-Air bokk ci département Dakar ànd ak Sàmm Sa Kàddu muy Barthélémy Dias ñu investir suñu ñaari leader muy Babacar Mbengue ak Joseph Sarr bu ñu investiree ñooñu war nañoo mën a takku ñun waa Hann Bel-Air ñëw fi tey wane suñu doole xam ne Babacar Mbengue du como Joseph Sarr du como waaw am nañ ci yaakaar bu baax a baax nag ndax Babacar Mbengue du moroomu Abbas Fall tey jii boo xoolee xam ne borom càkk du xeex ak borom baatu ne ndax dañ ñu politique fi ta koy def politique jama koy def politique yaatoo koy def Babacar Mbengue yaatu na am na jom am na fulla gëm na boppam gëm boppam nag moo tax tey waa Hann Bel-Air gépp takku tey wuyu si ko ñu fekk si ko ñëw tey ànd ak Barthélémy Dias war a def caravane bu rëy tey ji kon Babacar Mbengue coono du ko dégg ñu ngi ñaan nag ñu may leen ndam moog Joseph Sarr Hann Bel-Air bëgg nañ ko baatare ba mu saf sap ba ñu xam ne tey jii Barthélémy Dias ñi mu investir ñu am jom lañ kon Babacar Mbengue Joseph Sarr di doomu Yaraax man Aram Mbaye may doomu Yaraax soo ma laajee ci ñooñu dina ma neex ndax ñooñu ay boromi jom lañ